bi moy lotissement bi am fini amna déjà at bi ñu commencer biñ ko def ñu ngi ci distribution légui nak problème bi ci am moy ñep d'accord nañu ci lotissement dem na ba jeex amone ci ben papier ben document bi ñu teunk lepp li nit ñi waxtane ba d'accord lool légui nak buñ démé ba lotissement bi jeex wara sédélé si le problème bi commencé parce que li ñu waxtani won maire daf ko jël tek ko fé xamal ñu ni mënatu respecter loolu té bimu mënu respecter loolu oté wul tam pour né nit ñi mënumako respecter voilà waxu ñu ni mom mënul respecter li ñu waxanté won dafa jek jeki wacc terrain bi neñu di ngeen jël ku jëlul mo xam di nga jël wa nga bay bu la nexé nga jël ba nexu nga jël donc situation bobu frustré population parce que liñ doon xaar du loolu mu lañ indi dañ indat lu bess ba manteni waxtane ni fenn té délégué de quartier ci kanamu ñep fi néna mom sa yegu ko donc loolu nonu mo woné ni lu am déjà ci biir lu lendem la donc mo indi situation bu buñ nek ni tay voilà légui mom mairie bi lan ngeen koy reprocher concrètement mairie bi luñ koy reprocher moy dafa duggu ci tol yo mantene nit ñi fa lañu jëlé sen alal tol yi ñoy suñu alal ngeen fi ni nit ñi amuñu am benen am bi donc luñu fuñu yaakar moy ci tol yi té tol yi dañ ko valoriser ñu bare dañu valoriser tol dañ fa ji ay garab yi leen di jox alal bu bare buy tax ñu yobu sen doomi école ñu leen di faj ñuy tabax sen cœur ñuy def yu bare ku am tay dara té amulo alal bu amé ku la bëgg ku bëgg ku la mëna jappalé nga nekk dina la jox touti fi ni nga mëna ma jappalé donc situation bobu mo fi am donc buñu duggé fi ni nit ñi naan ok deuk bi muy mag donc il va falloir ñu nangul lolu mais luñ may jox ci lima mom na doon li té lolu la nit ñi doon xaar jox leen luñu mom luñu wara mom ci sen tol xamna ni état wala mairie warna ci am wala légui nak luñu wara jox population lolu la population doon xaar mais au finish biñu sédélé ñu nan population mënatu ñu leen jox liñ waxanté won dañuy wañi affaire bi ni soga jox so leen jox li lu tuti lolu mo indi situation bu metti bi lolu lañu reprocher mairie mu dello ci population li nga xamantene mom la leen wara jox lolu lañu waxanté won donc jotuma duggu ci lolu ci français jot nañu dem ba mairie ba gouvernance parce que buñ bëggona manifester gouverneur neñu jaruko jall kaal waxtan amna limu len wax def len li ñu ñom ñu dem xol ñu gérer affaire problème bi buñ paré ci lolu nak ñu o comité wala comité collectif bi pour wona len luñu liggéey bu dé collectif ak mairie d'accord nañu ci sen liggéey ñu soga delu ci gouverneur wax ko ni ah li lañ liggéey li d'accord nañ ci liggéey bi bu waré continuer ñu connais suñu d'accordul mo mu dakal affaire bi mu arrêté donc ñun ñu collectif bi tok di xaar ba té bi nga lay wax ni biñ wax fi ni ñu tok di xaar ba jëki bëss gis gaay ñëwaat fi ni nañu ñom parni sen liggéey té parni li ñu wara def pour régler problème bi donc heure bi ni ñom li ñuy def moy wacc ci terrain bi té deug wacc na ci terrain bi té musu ñu tok ak ñun waxtan ci lolu té ñun population mo ñu choisir né ñu ngi sen ginnaw wax leen ci suñu tour donc ñun ñu doon xaar moy waxtan ñun pour intérêt population motax ñu choisir ñu donc mën ñu comprendre ñu def sen liggéey ba fele ba paré ensuite dugg ci terrain bi di dag xam ken xamul lan lañu dag heure bi té luñu dag dañ jot ni espace yi lañu ñu réservé won moy réservé moy pour école pour hôpital pour lepp té ñun infrastructure dañu am valeur ci dëkk parce que dëkk buy mag kay infrastructure fora am moy tax xalé yi mëna woné sen talent suba kon té buñu amé ben stadio mané fenen ku nekk mu ngi rêvé domam doon suba buñu dagé nak terrain fi ni xalé yi finalement fa lañuy exprimer sen talent fan ñu gëna am ci côté école tam marché yi affaire yépp
donc buñ dagué yoy yépp wala ñu dagu ko réduire ko mu doon lu touti finalement ku nekk bëgg na bok té du mëna bok parce que estat mo touti donc yoy nonu lañu d'accord ñu si té ñom musuñu wax lan lan ak lan lañuy dag té musuñu wax 15% yi fa lañ ko duggal musuñu wax 15% yi ñaata lool lañ war dé la population ñaata mo manké liñu soxla ba war di dugg ci réserve yi donc lolu mo indi tay lo manténé ñun mënu d'accord.